asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk internet yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di gërëm di leen di sant waaw tey jii nag alxamis tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai 2021 ñoo ngi fii si dëkk bi ñuy wax Kaolack buñ ne Kaolack ndangaan nag yaakaar naa ne tey jii lambu bëccëg seet si na ndaanaan muy le grand tambour-major Omar Thiam Omar Thiam yaakaar naa ne kuy wax lamb sa xel dina dem ci Omar Thiam sa xel dina dem ci yàggu ak ñam daan àndal Omar Thiam nag seen xarit les nga xamante ne ñoom ñooy internet yi ñëw nañ fii seet si ki nga xamante ne mooy Omar Thiam pour indil leen la nga xamante ne moo nekkoon demb ak barke demb waaye kan mooy Omar Thiam duñ ko lam-lamee Sénégal Omar Thiam duñ ko lam-lamee à travers le monde entier kooku nag mooy le grand tambour-major fii ci Ndangaan Kaolack moom lañ seeti ànd ak Thior Production TV kon ca kanam incha allahu rabbi nañ dugg ci biir fekk ko ci biir këram fekk ko ci biir njaboot bi waxtaan ak moom laaj ko li nga xamante ne moom mooy suñu warugar kon jàmm ak jàmm bi ci kanam incha allah. waaw mbaldo o fogole internet kina mbuɗa in yon fa Thior Production TV na caméra fe o pog no Elhadji Sene micro le alkhamis a fod ñaalo ƴim fi ñaal ɓeeto ɗik no ngool mai 2021 xaye koy i ngara no saate fe na leel Kaolack Ndangaan mbasino koy ɓisendiɗo xaye no ten ndef o paafa ko maak oxa andoona yee o leŋ présenter kiran kam Sénégal ndaa itam o leŋ présenter kam monde entier no ke te ref métier fen mbaak ne o xaaga ref an Omar Thiam o layna Omar Thiam i yifa retna Maydem o layna Omar Thiam i yifa retna Khady Diouf o layna Omar Thiam o yifa def na no Sorano ndaa Omar Thiam faaga i mbugu mbaxtaane xaye ɓisayn doon ka andoona yee me ta ɓeerna fo ke andoona yee wax dëgg yàlla ten a fi'u njom kon Tamba meek inchallah xani ndok kam o fogole ndok kam mbine ndok kam we te ref kam Kaolack laamito no Omar Thiam jaar jaarum Tamba meek inchallah kon jam fa jam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk internet yi ñu seetaan ci site internet Thior Production TV tey jii nag tombeeg alxamis ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai 2021 ñoo ngi fi tembe ci dëkk bi ñuy wax Kaolack Ndangaan buñ ne Kaolack Ndangaan nag suñu xel dina yëgg ci suñu nijaay suñu papa grand tambour-major bi nga xamante ne à travers le Sénégal wala au monde entier kenn du ko naatable muy kan suñu papa Omar Thiam Omar Thiam moom nag la mu def ci làmb jaar-jaaram xam naa nit mën na ko wax ci benn fan mën na ko wax ci ay waxtu waaye dañ fi ñëw di waxtaan ak moom indiwaat la nga xamante ne mooy démb mu ci jaar-jaaram gannaaw buñ ko nuyu sant ko gërëm ko bu rek ñu laaj ko ay laajte yoo xamante ne xëy na dinañu mën a tontu asalaamaaleykum papa. waaw maaleykum salaam maa ngi lay fay di nuyu ñu naax waa àdduna waaw di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw ndax. loolu nga wax dëgg la naa jaar-jaar bu ma ci mbirum làmb loo xam ne li moom xam naa ne fukki émission mënu koo jeexal sax waaw waaye nag maa ngi sa jamono bii nga ñëwee sax daa fekk rek ñuy waaj drapeau chef de l'état ma yor commission culturelle bi waaw kon kontaan naa ci ñëw bi di déglu say laaj waaw. sama papa yaakaar naa ne lamb buñ ko waxee nit koo gis am na foo xamante ne xëy na avant muy def ci métier ba am na fu mu jaar as tuut mun nañ xam tuuti fi nga xamante ne mu fa jaar avant nga ñëw ci lamb li nga xam te mooy tëgg. bon avant ma ñëw ci lamb ji bon man dama doon jàng ensuite ma nekk ci bi may jàng ba ñëw fii lycée ma nekk ci ballet africain bu Sine Saloum waaw ballet africain nga xam ne mooy dérivé bu ballet séeréer bu ñoom Abdou Mamadou Diouf. alors en 1968 daal laa dugg ballet africain waaw 68 yàlla dogal nag ballet africain boobu buñ ci duggee nekk fii ci Ndangaan 69 yàlla dogal Marème Faye mi première dame papa moo ñu yar muy As Faye waaw yàlla dogal na moom Marème 69 mu judd fële si Medina Sabakh parce que papa mi dafa yoroon seko ju peese waaw man mi animé naa ci ngénte Marème Faye Sall waaw ma gën a nekk xale ci ballet africain waaw mais nag loolu taxul nag man mosuma recevoir mosuma fa dem tamit wax dëgg yàlla waaye papaam nag moo ñu yar waaw moom it man maa ko yar parce que muy nekk xale nekk njegemaar sama kanam la fii donc 68 laa dugg ballet africain 69 alors As Faye yóbbu ñu Medina Sabakh ngénte boobu moo ko nekk di peese seko ñuy dem ba
75 lañ ma laa njëkk a ànd ak ballet africain ñu dem Mbassis waaw tombeeg làmb am fa Alaaji Ngom jógee Djilor Alaaji Ngom magi Jibi Ngom jóge Djilor ñëw fa ñu daje fa ñu ànd dëgg làmb 75 foofu xam nga 75 boobu daanaka moom dafa ñibbi rek wàcc liggéey moom Alaaji Ngom ci déwén sa nag 76 ci lañ ma jëkk a sant làmb boo xam ne maa ko ci sama responsabilité ma tëgg ko muy Mbassis waaw waaye bu fekk na nag ma doon dem log parce que waa sum yi dama leen doon yóbbu suñ jógee nooraan nga ñi dañ doon noor Dakar ñi Kaolack ñi Banjul alors suñ jógee nag waa Dakar dañuy ñëw fii dajeeg waa Kaolack yi jël ay car waa Banjul ñëw ba parce que gaare foofu di ñu xaar waaw den na mat ay par exemple ay 10 bus 10 car bu ne ma dugal ci ñaari ndënd ñu wutali sum waaw yooyu def naa ko ay 68 67 ba 69 70 71 yooyu yëpp dama leen doon yóbbu waaw mais nag làmb moom Mbassis laa ko njëkk a teg. waaw mu doon loo xamante ne aussi lépp loo gis rek xëy na am na ci maam ya wala boog dañ kaa doon wala boog doon la boo xamante ni yàllaa ko joxe ni mun nañu am ndax Papa Omar Thiam moom ci boppam ci maam yi la ko jëlee wala ci papa ji. non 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 man affaire bi vocation la quoi waaw vocation xam nga vocation moom nit mënu ci dara quoi c'est un don waaw nit mënu ci dara noonu la def parce que man melting pot laa man soo jëlee sama juddu man sama giir gi ma bokk man melting pot laa waaw mun na wax tuuti ci sama bopp waaw parce que man léegi par exemple soo jëlee suma wàlli papa ci wàlli yaayam ci boppam soo maam bu góor ñoojoor la jógee ñu ko wax Kuli Jóob ñoojoor ñëw fii feebaroon di wër di faju bi mu ñëwee ñu yóbbal ko ci dëkk bu ñuy wax Paapaaw bi mu ñëwee foofu alors ñu faj ko mu yàgg fa lool nag ñu faj ko boo ngoon may ko fa soxna moom fa ñaari doom yu jigéen Koddu Kuli Jóob ak Kumba Kuli Jóob Koddu Kuli Jóob moo jur Caam Gaynde mi nga doon dégg député Caam Gaynde Kumba Kuli Jóob moo jur jigéen bu ñuy wax Soxna Caam moo jur sama papa xam nga am naa maam bu jógee ñoo jool boo jëlee ci wàlli baayam yaa ngi dégg bu ñuy tàgg maam Alaaji Maalik naan aram loo Kumba Caam mooy sama maam donc ñun Fuuta fa lañ jóge fa jaar Jolof yàgg fa lool dëkk bu ñuy wax ngiij nun dëkk Seeboor waaw alors donc kon gis nga ko kon man mun naa wax ne côté boobu mooy suma côté papa waaw léegi boo jëlee sama yaay papaam waa Bikol la woon maamam waaw mu jóge fa ñëw fii leeraan kon waaw dégg nga li ma la bi mu defee noonu temps yi nga xamee ne alors ñu ngi soog xeex ak ngi am mu ñëw côté fii ànd ak ñoom Semu Jimit Diouf avant Semu Jimit sax moo ko fa jiitu bi mu ñëwee nag caawaandoo ñu mooy ko fa soxna waaw dañ ko mayee soxna fufu fekk sama maam ci leen meññ Kokki la jóge Demba Xuja Gey moo sañc caawaandoo Demba Xuja Gey jàngkati alxuraan la Mbégaan Ndoor bi mu wut réew mi la ko wuti pour mu ñaanal ko bi mu jotee Saalum la ko ne wutal fu la nekk nga dëkk fu mu sañc caawaandoo gii am fa tuuti mu ndaw ak tuuti mu mag tuuti moo jur ndaak jur mamat moomu moo jur sama yaay mais sama yaay nag yaay ma aussi Gaabu la jóge maama Lamine Jàmme mooy maamam Penda Jàmme la tudd moo jur sama yaay donc sama yaayam soose la papaam séeréer la sama yaay Ngoone Juuf la tudd waaw yaayam soose la mooy soose xees pecc mooy jàmme jilanka jàmme yi waaye ñooy sama maam donc man soo ko seetloo man ñuy duñ pot la waaw
waaw loolu mooy sama juddukaay yu bari nag xamuñ dañuy wax nii rek quoi waaw mais nag aar bi moom yàlla ma ko may c'est un don de Dieu li ma ciy def géwél yi sax mënuñ ko li ma ciy wax ci dissertation ci wàllu instrument de percussion lu ma wax duñ ko dindi waaw donc loolu nag mbiru yàlla la waaw. mu doon loo xam ne aussi wax dëgg yàlla encore ci biir loolu encore dinañ ñëw ndax ku ne Omar Thiam yóbbu nañ ko fu à travers fu nekk ku ne Omar Thiam fu mu taxaw ñu xam galanam lépp lu mu tëgg ñu ne Omar Thiam mën na kaa firi loolu aussi ndax aussi mën nga ci ñëw. waaw parce que xam nga soo jëlee rythme séeréer ci jëmi boppam yëpp ay wax la amul looy tëgg te doo ko firi yëpp ay langage codé la. xam nga Guy Darizo moom bi muy codifier la musique occidentale do ré mi fa sol la si do boobu moom mu ngi sukkandiku rek ci li ñuy wax les vers de la fête de Saint-Jean Baptiste moom la sukkandiku bu fa xajoon ma waxal la texte bi en latin la waaye bëgguma ñu pirater ma parce que am na ñoo xam ne seen xam-xam bariwul donc loolu dama la koy cofal rek mais nag musique séeréer ci jëm boppam amul looy tëgg te doo ko toj parce que yëpp ay wax la. parce que dama la bëgg a fàttali ndënd bi fi jiitu ndulub lañ ko doon wax te loolu li ko taxoon a jóge rek mooy woote waaw suñ ko Mandé moo ñëw fii jóge ci dans le Mandé ñëw dajeeg lul joom alors kooku moo bu njëkk a indi ndënd waaw ndënd rek boobu loolu la ko taxoon a jóg nekk ko doon pour animer nii mais c'était pour informer yéegle ba ne ko dañ ko doon aj ci kaw ci échafaudage da ngay yéeg pour jot ko pour mu gën a mën a sori rek nu son bi gën a mën a sori loolu mooy départ yi ndënd waaw loolu tax tubaab yi ne tandis que l'Afrique dormait alors les griots enseignaient la vertu waaw donc ndënd pour communication la waaw bi mu demee nag ba kii ñu adapté ko nag suñuy réalité culturelle nag bu séeréer da nga ciy jiital lël ak ceet mu njëkk a jiit suñ patrimoine alors donc yooyu nag ci lay rythme yi jógee boo ñëwee ci dëkk ñuy affaire bi évoluer mais ma di la yëgal ne aussi boobu géwél amul fii non boo ko seetloo sax ba léegi ñoomin kay ñoom xamuñ luy géwél ak joolaa yi géwél moom mañ sawaali gelwaal yi ñoo ko fi indi waaw ñoo ñëw ak ay géwél ak ñi ñuy wax ay ñeeñoo mais loolu amu doon fii waaw ay laman daal ñoo fi nekkoon di séddale suuf seeg tout ça là mais géwél moom amu doon ñëpp a yemoon waaw mañ sawaali ñëwee nag ba installé fi royaume ak Sira Badial xam nga Sira Badial nag moo jiitu mañ sa waaw Sira Badial ten feru maat maata gef no bay maata guutarof e waaku bo fa reef ken na fakel bo i mbaka njom ñom ne mbaynga e jam bugum e jam de kaye mbaax yoro xa fexe a doon te Sira Badial ten feru maat maata gef no bayum waaku bo fa reef maata guutarof maat ne jiloor ten maagu fuuf maat ne sinig ten maagu maat ne ko fuuf Sira Badial mane o teereeɗo ten etudo dox mene a Djilor donc alors gelwar waaga den mbisidu men ke da layel kawulin tafaxin alors uude in kega fop den mbisidu den mene na jig e men am doon fi ba léegi nag boobu loolu amoon ñoomin kay ñoom moom lañ maintenir ak joolaa yi joolaa xamul luy géwél ñoomin kay xamul non xamuñ loolu waaw donc loolu daal ñoom ñoo ko fi indi biñ ñëwee nag culture mandeng boobu ñu indoon fekk culture séeréer bi moom moo def métissage moo tax rythme séeréer garaaw waaw xeet yëpp la neex parce que day làkkat neex na làkkat nekk na parce que musique buñ koy def te yëgoo ci dara rek bokkoo ci il faut nga xam looy yëg nga xam ne lii ci yow la alors moo tax nag musique séeréer alors loo ci tëgg da nga koy war a mun a décortiquer waaw loolu nag léegi moom amatul déedéet waaw encore ñu xool saay bu suñ papa Omar Thiam ñëw si géew yaa Xadi Juuf fete côté bi mu yëg si ci biir géew bi gis nañ buy dugg am na loo xamante ne gars yi ñu ko doon terto moom bu yëg see encore ba def la muy def si cumukaay bi ndënd ba am na lu muy def et ñu dëgg tëgg boo xamante ne dafa siiw dans le monde entier actuellement fañ na Ngor Sarr moo ko def na ko lu côté boobu aussi. waaw fañ na Ngor Sarr kooku hymne séeréer yi la day Buur Siin sax fa moom la doon bàkkoo Buur Siin ñu ko Ndofeen loolu hymne la siin sax moom mooy seen hymne parce que loolu
dama dégg ñu naan président Macky Sall mu ngi bàkku non loolu du bàkku encore une fois loolu jàngale la boo xam ne séeréer moo bañoon soxor te soxor ci xol lay ne waaw te séeréer nag ma wax la ne seen ak saar ñoo ci mag seen ak saar